billaahi xamul leen Youssou Ndour yéen da ngeen di fontu gis nga kii boppam lay régler problème am nguur gu ñëw mu ànd ak moom wax naa leen lan moo tax nguur gu ñëw mu ànd ak moom yéen du ngeen xool lii lan la ba mu jàpp leen di leen dicté di leen defloo yoo xamante ni George Floyd fii la dee ci États-Unis mu sukk oomam wane njaalam si àdduna sénégalais yi dee si 8 mars bi mosoo leen ko gis mu yéey yàbbi si mbir boobu wala mu def si njaalam wa ilaa 3 morts yi barki demoo njaay la def soirée bési deful sax benn geste boo xamante ni pour wane njaalam ñi dee waxoon naa leen ko waxati leen ko 2012 ba léegi lan moo fi changé dara changé wu fi mais sénégalais yi ñoo war a yeewu xam waa ji lan la waa ji lan moo tax nguur gu ñëw mu ànd ak moom kii lépp lu mu am fii sénégalais yi ñoo ko jox sénégalais ko jox de te fii la américain de mu taxaw sukk di wane njaalam moo tax ma ne ngeen yeewu kii boppam la fi nekkal opportuniste la billahi opportuniste la boo waxee nag ay con di la attaqué ñoo xamante du ñu analyser seen yuur yi xaw ma lan moo ci nekk naan non loo fi def wala sa bàyyi loo fi def yooyu moo nekk li nga xamante ni dafa doy waar. voilà moo tax ma ne tey dinaa participer loolu pour yéen ngeen mën a xam ngeen yeewu xam ni kii opportuniste bu bon a bon la nit ñi nañu jéem a yeewu te man lu ma gën a yéem si mbir mi mooy moodu yi nekk si diaspora bi ñoom ñi nga xamante ni amuñu benn problème ñu si bëri bokk chaque fin du mois ñooy yónnee ñi nekk fii parce que bu ñu teewoon seen loxo tey affaire yi grave mais ñoom ñoo dem ba xam ni dëkk bi doxul te ñoom koo si ubbi sa frigo yàpp mu ngi foofu jën mu ngi fa yeneen ak yeneen mu ngi fa mu nekk affaire boo xamante ni pour wala ni kon ñi am na ñu ñuy dundee mais ñun ñi nga xamante ni yoruñu dara koo si wax mu la non non ku génn manifester boo dee yaa perte manifestation ak dee lan manifestation dee lan moo dañu sori kon lan moo tax ñuy tudd tur yooyu nit ñi nañu yeewu si waa ji di Youssou Ndour nañu yeewu billahi wallahi wa taala kii opportuniste la intérêt lay xeex du intérêt Sénégal li la koy wan mooy ay nit dee nañ fi ba taay mosu si wax te 2011 nag lii la doon xeex mooy injustice bi kon fii ngeen di xamee kon kii intérêt moo taxoon di xeex mais du intérêt sénégalais